asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare di leen balu àq di leen bal àq di leen ñaanal di sàkku ci ñëpp ñaan di ànd ak yéen di jéggalu yàlla suñu borom di ko ñaan mu jéggal ñu al umma al islamiyya umma jami al muslimin jullit ñëpp kenn ku ne la nga séq ak sa borom xam nga ko yaa ko xam di ko sant nag ci xéewalu yu bari yi mu defal te bi ci gën a ëpp ci njariñ mooy boole gi mu boole Serigne Touba ñun ñi sukk jébbalu jox suñu Serigne Touba jébbal suñu Serigne Touba yaakaar ko àdduna ak àllaxira ngir jëmmi yàlla ak yonent bi noo ngi sant yàlla bu baax a baax ci xéewalam yu bari yi waaye bi ñu koy gën a sant nag mooy boole gi mu boole ak Serigne Touba ndax loolu genn xéewal tolluwul noonu waaye bala noo tàmbali nu ñaan yàlla ginnaaw jéggalu ko tuubal ko di ko ñaan nag talal koy loxo di ko ñaan xol ak xel ak xemmem jëmm ji fi nekk fi ci wuutu Cheikhul Khadim ci mboolem taalibe yi ak al-umma islamiyya di xalif général di murid Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàlla lu ko neex rek lay def te lu ko neex it mooy li gën yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Serigne Muntaqa tew féexal ko may ko wér aar ko sàmm ko ak léppam bu ma nee aar ko sàmm ko rek su ko aaree sàmm ko aar na lépp sàmm na lépp noo ngi ñaan yàlla na bokk ci kiimaan mi yàggal ko fi bu loolu jàllee nag nu yëkkati kàddu yu guddul dara jëmale ci bokki jullit yi bokki taalib yi yëpp di ko defee fii ci Touba Mbakkel Mahrousa ngir ak leeral rek ak laaye biir gu munta ñàkk akuk cant loolu mooy image yi ngeen di gis lii nga xam ne mbokk mi nga xam ne doon na ci wax ni ndigal rek la ñuy xaar ngir daaneel ko fii ak weer am te kon jàkkal néegub yàlla la sax ndigal rek la ñuy xaar kon loolu tudd jàkk nag tudd daaneel gi ak ndigal li loolu yëpp dañ leen di wax ni mbokk mi doon wax loolu dañoo dindi son ba def fi son bii muy suñu wax ji mooy xam ni taalibe la ab jullit la murit xaqan la xiir nag moo ko jàpp xiir ak bëgg a jëf rek waaye ndokk bi mu ne ndigal la ñuy xaar ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadul Muntaqa ay at ci ginnaaw wala ñaari at gis ngeen ni ñi fi nekk ci dëkk bi bëgg doxal lu wuuteeg alquran ak sunna bëgg doxal lu wuuteeg as salafu saalix te ñooñu ñamu doon mën lañ leen a tudde as salafu taalix nekk ci dëkk bi al murjifuuna fil madina fekk lii nga xam mooy njàngaleem sëriñ bi te génnul alquran ak sunna gën a jag njàngale yépp mu yeesal ko jële ko ci yonent bi ay nit jóge ci àll ba di indi ay jiixi jaax bëgg a jaxase xeli taalib yi nga xam ne seen xel noppi naa jaxasoo ba yowmal xiyaam di tudde seen bopp al wahabiyun wala xaw ma nu mu tudd loolu taxoon na sëriñ bi joxe woon nay ndigal ci fépp foo xam nit nekk na fa di bokkum jullit nekk ci dëkk bi kooku mooy mbokk mooy lépp waaye ku ci bëgg a dugal leen nag ci ak diinget wala li nga xam ne moom la sëriñ bi doxal te muy sunna su rafet alxuraan ju rafet ñoom la ñuy doxal mooy lu kenn xamul lu mu tudd loola moo amagul lu tur xaw ma wahaabi la xaw ma lu mu doon sëriñ ba mu koy def itam ku fi nekk ca ñooñe boo fi amee kër wala nga am fi barab dañ koy nangu fay la lu ëpp la nga ca defoon wala ñu fay la lu toll ni la nga ca defoon kon
loolu la sëriñ bi digle woon ci at ca ginnaaw lii mbokk mi wax nag daf cee tudd loo xam ni mooy wax ne ibaadu rahman jàkkay ibaadu rahman naam ñoom ñoo fi jiitu ñëpp da ngay dégg ñu naan salafi yu ni salafiste yi wahabi yu ni ibaadu rahman yi waaye ibaadu rahman yi nag kenn mosu leen a dégg ñu taxaw di dingat benn sëriñ wala ñuy daggal saaga kilifa ak diine wala ñuy dendale wala ñuy weddi wala ñuy def nit ñi ay bokkaalekat kenn mosu ko dégg bañ na ko ba mboolem lu xew ci këri diine yi bu dee gàmm bu dee màggal bu dee lu mu mën a doon da nga gis seen délégation ca biir délégation ñu ñëw bokk yëpp la ñuy def loolu du ma ci sori damay bàyyi ngeen déglu Cheikh Sidil Mokhtar Ka bi muy lim délégation yi ci cérémonie officielle at mu nekk di ngeen dégg mu lim délégation Ibadu Rahman. ak mbooloo Ibadu Rahman Serigne Cheikh Tidiane Fall ànd nag mbooloo Zawiyatu Cheikh Ahmad Wul Fatan teew na fi ànd ak mbooloo Ibadu Rahman Serigne Cheikh Tidiane Fall ànd nag mbooloo. mbokk mi ngi doon wax nag ba ni mooy jàkkee Ibadu Rahman yi dañ koy toj ndigal la ñuy xaar kuy xaar ndigal nag foofu dafay juum loolu rek la juum te day am kuy xaar ndigal doo annoncé ginnaaw ndigal la ñuy xaar te ndigal ñëwagul da ngay nekk ba ndigal ñëw te bu ndigal ñëw itam du jar annoncé jëf rek lay doon buñ ko jëfee ba noppi nag ña ko moom bu amee luñ ca wax nu jóg leeral ci loxu leer nañ ci xam-xam la tax loolu am ginnaaw nag ndigal la ñuy xaar te ndigal ñu jëru woon ndax WhatsApp bi ak internet bi ñu dugal ko ci su ko defee kenn ku nekk am te kon waxi nit ñi moom booy na noppi nit ñi te mënunoo wàññi dara wax ju bon ak wax ju ñaaw ak bokkaale ak lépp yitteelu niñ sax ndax ginnaaw nag booy wut salafu saalih di wut alxuraan ak sunna da ngay dugg ci tariqatul muridina da ngay ñëw Tuuba kon nag bu ñu déggee keneen di wax leneen ci réseaux sociaux yi wala ngay indi say sos wala leneen loolu duñ ci tontu waaw nit nag mënul di dem ba noppi baat bu mu dégg taxaw doon ci waaye am na boo xam foo xam boo fa toll nag ak leeral du mën a ñàkk dañuy xam ne ni daal mbokk mi doon wax ni dañ toj jumaay Ibadu Rahman yi Ibadu Rahman yi guddi at mu nekk dinañ ñëw ci màggal gi du ñoom ñoo tax ñuy wax wala du ñoom ñoo jóg di saaga wala dañuy wax lan lu ñu wër te wax kon loolu xam naa njuumte la ci moom ak it ñàkk a xàmmee lan mooy Ibadu Rahman ak wahabiyun du ma ne salafiyun ndax salafiyun salafu saalih moom Tuubaa la fekk baax kon wahabiyun la mënut a xàmmee ak Ibadu Rahman moo tax mu dox loolu nag bu amee ba na fi te mu tasaaroo te bokk yëpp di ko dégg adduna di ko dégg war nañ ci indi ak leeral ci lu mel nii ndax baat bi xaw naa dis lool leneen li ci tofaat mooy barab boobu ñuy toj dadul barab boo xam ne kenn mës na faa xalaat tabax juma wala kër kon ka jaay suuf sa xawma ku mu mën a doon ci Touba chef de quartier la nu mu def ba lijjanti ba jot ca ban chef de village la tollool bañ koy jaay ku ko def ku ne xam nga ne la nga def dëppawul li Sëriñ Tuubaa bëgg sëñ Fallu nattiwu ko woon noonu ba mu ko digalee sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma kon keneen ku ko def ku ne boo waxee tax du am looy wax itam ne la wér nit ñi bu ñu la xamee dañ xam ne yow mii kat ak koo mën a doon say mbir tax koo am solo ndax raay bi mi ngi déparé woon fi ñu tàmbalee toj ba egg ca gaar bu ndaw ba wetu kër Baye Saïd Fall egg ca poste courant ba diggante boobu ab raay la woon ñu dindi raay ba bañ dindee raay ba rek ci lañ fi tabax marché bii ñu déet ñu tabax ci ay kër ñu ne déet ñu tabax ci leneen jox def koy terrain waaye ku ne xam na ne espace boobu loolu waru faa nekk ndax kër taxu ko woon a jóg kon ginnaaw kër taxu ka jaay barab ba bañ def fa jumaa def fa kër kooka moom lu ku mu mën a doon nag kilifa gu mu mën a doon rek tegu ko ci yoon tegu ko ci dëgg itam waaw ndax wér na leen tey ji barab boobu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi indi woon raay bi xam ngeen ni ci yéen a ngi dégg ni ay waxtaan am na kilifa yaa ngi wax te loolu day mujj waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha dañuy yeesal loolu yëpp loolu ñu ngi koy dégg te loolu bu amee day nekk ca loxol Cheikh Mouhamadou Mokhtar Mbacké mu xalifa Cheikh Moustapha te bu boobaa la tàmbalee fi ñu doon toj ba ca gaar bu ndaw ba loolee lépp raay baa ko moom loolu ne ko ñëpp bàyyi xel lii sëñ bi doon def nag musuma gis defar gu mel nii man baatine na lool muy toj gi ñu doon toj li ma ci jàngat mooy bi ci jëkk mooy li ñuy wax agresseurs yi ak gone yi doon taxawal ba ñoom ñëpp loola moom jeex na la ca tof mooy dëkk bi dina noyyi ndax foofu dafa fattoon ba nit ñi noyyituñu woon foofu ba ca tofaat mooy
ab leçon la boo xam ne ab dars la boo xam ne yoonu xaay raw yi xool leen sëñ Modou Bousso Dieng doomi sëñ Fallu bu doon xalifa sëñ Fallu bi sëñ Cheikh Mbacke nattee Touba ba noppi xool leen këram gi ndax diggante ak tali bi ñaata mètre la sëñ Modou Bousso Dieng xaay diggante ak tali bi ñaata mètre la tey bu indi woon kër gi ba mu sës ci tali bi ndax kenn dañ ci wax dara waaye déedéet ma nga doon xool li yàlla ci Touba li jaadu ba këram yem fa mu war a yem jàkk nekk fa rek ju ndaw ca kanam joo xam ne dafay jullee muy bayal bu yaatu dëkk bi meloon noonu diggante ke sëñ Modou Dieng ba ni ngay egg sëñ jumaay Touba ji daanaka foofu yëpp ñu occupé ko ñëw ba romb ko sëñ Modou nekk ci kanam ko sëñ Modou Dieng loolu laa bëgg a wax ni lii ab leçon la ak yeneen barab yu mel noonu Touba buntu ubbi ko na boo xam ni ba ilaa yawmi diin sëñ bi saa yu woowee waa kër maam Cheikh Fall taalibe yi ànd ak ñoom ci loola bis bu leen nee feena mab ni gaar bu mag bi mabbee la foofu di mab ku ci nekk ci foo xam wërta nekk moom étage ba lu mu rëy rëy jàppal ni fi mu toll nii naf fi nga fa noppi bis bu ñu joxee ndigal li rek dañ koy maasale loolu moom nag ñëpp jàng loolu moom waxuma nag dama ni foo yaakaar ci Touba rek laa wax corniche yeeg biir marché occas mbedd mu ci nekk ku fa teg loo xam ni natt sëñ Cheikh Mbacke ba nikk fa woon ëllëg wér na ma ni sëñ bi buy joxe ndigal loola du fa fanaan loolu nag na ko ñëpp fanaanoo yendoo ko moom ñi moom barab yooyu yëpp nañ ko yendoo fanaanoo ko buntu ubbi ko ne kon ci tojub gaar bii leneen li ci gën a yéeme mooy gaar bii xool leen ku defar këru 200 millions wala 100 millions sëñ Naar Fall moom ak ñeneen ñi mel ni moom amoon fay kër ci yoonu gaar bi ci yoonu saxaar gi tey jii bi ñuy toj xam ngeen yemuñu ci am ci mbégte ci ndigalul sëñ bi ngir ñu toj seen kër waaye dañoo jóg yor seen matériel di toj maanaam jël sa kër boo fi ànd ak ñi koy toj di toj te ànd ak bànneex ku ma sa gis loolu mel num sëriñ Tuubaa rek ko am teg fii ci Sénégal gi nu nekk képp ku fi am mbaar rek 4 mètres 2 mètres yu kaare nga sàkkit ko ku ko daaneel bu soobee yàlla ñëpp dina nga dégg moom bakkan xaj na ci fii nag moom kërug état su 4 millions kërug 200 millions 100 millions lu nekk usine frigorifique loo yaakaar ma nga foon ñu màbb lépp ba na fi ña ko moomoon ñëw ànd ca ñay toj ñoom di barkeelu lii sëñ Tuubaa rek ko am mu dolli beneen ngëneel ci li ma wax di sëñ Muntaxa lii ak defar la fa nekk ci grava muy tojiti xeer ya buñ ko séddalee ci barab yi taa ci Touba bari na barab yoo xam ne daan nga fa jaar nawet dootu fa gis ab taata te day yomb a defar ba fi mu toll nit ñaa ngay bindu ñii di laaj fukki camion ñii di laaj juróomi camion pour ñu indil leen ko ci seen mbedd yi ranta mu jóge ci nag ñeenti fan yàlla yoo xam ni itaamu taam lañ fa indi ci ay togg nit ñi xéewloo ko kenn xamul nu mu toll ku xam loola nag lan mooy njariñam ci biir islam kon bokk yi dañ doon wax rek ni jàkka ji muy wax jàkka ibaadu yi jàkka ji ka doon joxe terrain wa ak ña ko tabax sëriñ bi moom méthode am mooy fu ñu fi dem foo xamante ni bii bu dee kër dong sax du jàkk sax day delloo borom xaalisam jël kër ga ñu def ko ci liggéey moomeelu sëriñ bi ndax sëriñ bi moom dëkk bi yëpp beneen bi topp mooy même bu doon jàkk sax barab boobu mu nekk yoon boobu mu nekk dadul yoon woo xam ni jàkka dina fa nekk ab raay la su otraay fa war a jaar te kan moo ne ni otraay bi raay bi du delluwaat ci ñii ma la wax ba delloo ko foofa même bu fa dellu woon sax ñu defaat ko fi tali yaakaar naa ku bëgg jàkka ju rafet rek wala jàkka ju sell rek wala jàkka ju mag rek boo dikkee Touba soxal sell kon Touba baatu toj jàkka ñi ko bëgg a exploité ak mbokk mi nga xam ne xëy na communication moo jafe lool te mu waroon a néggandiku moo tax rek kilifa yi bu ñuy waxtaan sax am na ñoo xam ne waxtaanu biir jërul ñu koy fekki bu ñu waxtaanee ba mën a génn nag ku ne mën na koo dégg boo ko tasee amul problème ndax fu mu déggee wax ji bëri ndigal la ñuy xaar ginnaaw ndigal day xaar rek mbokk mi dafa juum waaye kuy xaar ndigal nag jërul ngay annoncé naan maa ngi ñëw toj jàkk ji nangam ak nangam bu ko defee waxtu wuñ ci eggee te it buñ ci joxee ndigal waxtu wuñ ci eggee du jar annoncé luñ ci war a def rek ñu def ko ca waxtu wañ ko def buñ na fee jàll ci leneen lii daal laa ci bëggoon a leeral bu ëllëgee itam maa ngi bàyyiloo bokki taalibe bi ni leen bu ñuy gaaw di wax ci internet bi ci loo xam ni day concerné yoon murit yépp te nekkuñ ci guddeeg bi ci di ca saytu ñu xamoon leen ci ñu xam lu tàmbale ci alif ba ca yaa bu leen seen àll jàpp rek wala seen xir rek tax ñu waxee noo xamante ni bii day mel ni luy xaw a doon ak yàq nañ ñu tekk rek te diglu sëñ bi jàkkaak kër ak maa nga fekk lépp
lu mu ci mën a doon lu sëñ bi def lu rek buñ ci eggee du doon lu ñuy laam-laame kon lii ngeen gis muy circulé ku ko gis te diggoon ko na nga fexe ba sama wax ji nga fexe mu circulé waat ci wax lii nga xam ne moom la jox ci Ibadu Rahman yi war ni jàkkee Ibadu Rahman la demeewul noonu lu ci mën a xew nañ ni teg ànd te it ma jeex samay wax réew mi dafa toll foo xam ne taale nañ ko nu ne munta tàkk léegi nag ñi ngi jéem a wut almet noonu na lañ koy jéem a taale ci diggante fas-fas jullit ñeeg diggante xees yeeg waaso yeeg loolu ay pexele yoo xam ne xam nañ lépp moo tax nag yenn yi du jër di gaaw di wax am te kon loolu sax amul man sama personnellement amu ci lu may tiit man waaye nag li wér mooy ginnaaw dafa am ñu fi nekk joo xam ne buñ sañoon tey réew mi ni tasal tàkk ndax dugg nañ ci gute yoo xam ne xamul nu ñu ciy génne ñu bëgg mbir yi jaxasoo ñëpp lakkandoo loolu na ngeen ciy bàyyi xel yéen taalibe yi bu kenn jaar ci yéen di sorox di forox ndollu ngir mën a jaxase lenn waaw ndax réew mi toll foofu fi mu toll nii waaye nag lu waaye ren di rek sa bopp sa bopp lay nàcc jaaxandi saw rek la jaaxandi saw nag moom du mooy borom réew mi moom jàmm lañ fi ñaan moom lañ fi bëgg yoonu murit amuñu sax jot googu ku leen xam jëf ak liggéey ak ndigal réew mi nag li nuy ñaan muy jàmm yàlla won nañu yoon wi sëñ Tuubaa daan na ko signé wasalaamu ala man ittaba al huda ñii jiite réew mi ak kenn ku mën a doon réew mi képp koo xamante ni bi yaa ngi fi nekk te nekkoo ci njub wala ngay jéem a combine wala ngay jéem a plan wala ngay jéem a def dara wala ngay ne la wér ni aywu sa kaw lay këpp kenn bu mu la ten nag ak ku mën a doon waaw wasalaamu ala man ittaba al huda jàmm moom ki ko mën a am mooy ki nekk ci njub rek jërë ngeen jëf li ma ciy dolliwaat itam mooy bala maa tëj sant bu baax bokki taalibe Baye Fall yëpp jiital ci xalif général de Baye Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Fall gépp waaye ak bokki taalibe yëpp nga xam ni dañ koo ànd ak ñoom xam ni lépp lu waa kër maam Cheikh Fall def aw yoon rek lay wone aw yoon na ku koy wone ku bëgg a dem dañ ca jaar